waaw ñii daal moom ay ku lekk ak ku jënd ak kun jënd ak waaw ku yóotu yëpp ci bokk yam ñun moom combat bi moom suñ jàpp nañ ko nan xam-xam nañ ko waaw yeneen ci des yëpp ay détails la waaw kii boo jënd ko commencé génn di duul quoi naan ay ñii dun ay détenu politique ak ay non man Sénégal ay ku liggéey wala faji rek ak fu mu mën di doon tegal ko ci yoon waaw ay gor moo bëreetul muy wax di aalu di duul li ma xamu ci dara Sénégal lii moo tax du baax xam nga man am na yoo xam ne dama koo gëmul am na yoo xam ne du ma gëm te du ma ko mës a gëm waaw ay nëkk di fii di nësal benn mbir waaw nit ban barki Seydina Muhammad bisu bu ma la xamee bisu bu ma xamee ne yow mii nan laa koromp dañu laa jënd yaa ngi dégg nga dikk fii di réyu laamin di wax doo ma lay génn jox tegal ay profil leer ne la diw laa waaw da laa jënd jox na la temps dund ak nit diwa ko dox fee lan la fekk dama lay wax ay profil leer nañ mais dama fa nekk fii di mel ne ku lay saaga sutura ñii ay mbaam la du nit dara ay défiant ay délinquant warkat ñii bu Sénégal tar rek ñii ñoo tax ñu tardé. waaw kii kay moom la ñuy démasqué xam nga waxoon nañu ni balaa 2024 képp kuy traître man damaa feebar de waaye vidéo bi ma ko seetaan il faut mu wax ci képp kuy traître di nga feeñ te kii ci traître yi la bokk traître la de li muy wax ni yëpp day sëlëm nit ñi Ousmane Sonko la bëgg waxal man ma wax foofu directement Ousmane Sonko la bëgg waxal kii dañ koo neexal kii yow ñaata yoon nga wax ci général Moussa Fall nga xëy tey bëgg wax ni moo gën ci nit ñi li ci Omar Fouti Tall waxoon mu ngi nii tagg nit ki xas ko ci benn gémmiñ ci benn saa loolu foofu mu tegu barki yàlla Pape Ndiaye mi day fonto nit ñi waaw 2024 soreetul commencé boo ko commencé yow ci foofu lañ lay fekk ci Walfadjri def la lu kenn xamul yéen buñ leen tëjee ci kaso bi ñëpp yërëm leen ñu génn leen neexal leen ngeen di fonto nit ñi. non man de bay naa àdduna Pape Ndiaye mën a dul sëñ bi Ndiaye bii moo mën a dul nee na général Moussa Fall moom jàpp na ne mooy meilleur général ñi mës a jaar ci armée a cam waaw di mag ñi ne dañuy wax ne diw jaay na ngorom ñu ne amutoon ko ngor kenn ko am di ko jaay kii as gor mënut a jaay gorom waaw képp ku jaay sa ngor rek da nga amagoon da nga koo laqoon rek gars yi daa am loolu laqoon rek Pape Ndiaye mi cam kas rox ma rax Pape Ndiaye daa mel ni njàppaan gi da koy bëgg a jàpp de njàppaan gi ay waay Pape Ndiaye yàqu la ne ndeysaan baax na sénégalais yi de ñoom ña nga fa nekkoon moom koo manti doon boo ñëwee boo jaayee ak naa fekk duñ la ci fekk koo manti doon nag waaw te nag xool leen ba xam kan moo fi nekkagul war sénégalais yi nekk ca la neex ñu ànd ceeg yow la damay jën yenn xalaat yu koy xalaat da nga manqué rek ci bi ni man de woon ne Rasulullah man de bii ci guddi ay côté 23h ma dégloo émission bi branche xam man dafa nekkoon ci daa bokkoon ci journaliste yi ma gën a bëgg ngir déterminé bi àndal ak dëgg gi mu wax ci wàllu yoon ni mu koy tegg par benn di ko jàngal di ko leeralal li yoon bëgg li yoon ay ma taxoon man bëgg ko def ko sama xol kontaan ci moom sëñ bi biñ ko jàppee xam daa nga xawtu xam biñ ko jàppee bi def ko di ko def mandat di ba xawtu feebar naa ci waaye sama feebar boobu di kat na bi ci guddi ma déggaatee moo wax ju mel nii xam man nit sax même booy wor sax wala booy gore di sax mu xaw a jekk tuuti wax jekkal ko mais directement dama dëpp ñu carte ji laay dëpp ñi fi ñëpp lay démasqué opposition bi lay waxal ñëpp lay wax opposition bi lay waxal ñi yebal xale yi ñi financé xaalis ñu dem ci gaal gi ban opposition moo am alal pour financer xaalis ci jox xale yi ñu dem ci gaal yi ban opposition moom boobu xaalis sëñ bi xam nga wax bu feebaree sax noppi war déglu war a wér sëñ bi xool ji wax ji waxi dof non li nga wax nii rek fi mu toll nii cool fi Ousmane Sonko la bëgg attaqué te xamul déwérul la waaye dañu ñëw Sonko dong la bëgg attaqué ba xam ji yëpp Sonko la bëgg attaqué man nag damay njort ne lii fekkee dakkalu ko dana jóge Walfadjri parce que Walfadjri bëgguñu zaar yooyu nii bu continuer nii dana jóge Walfadjri du nekk ak Moustapha Diop du nekk ak Pape Makhtar Diallo
loolu nu ma leer wala boog du bokk Pape Makhtar Diallo plateau kooku nu ma leer la moom non kii moo gorodi sëñ bi kii moo gorodi kii mooy traître mooy jaam c'est pas possible. Pape Ndiaye boo ko jàppee nga jàppee yàgg na Pape Ndiaye est-ce que ci yéen ñi ba mu génnee kaso léegi ba tàmbali liggéeyam kan moo ko gis mu wax ci wàllu justice mu waxtu ci di waxatu ci par na boo la ci bëri xam nga bu mu génnee kaso léegi daanaka lim ma bientôt 2 mois boobu ba léegi kenn dégg ko mu wax déggu sax mu wax lu jëm ci affaire justice wala lu jëm ci Ousmane Sonko waxatu ci dara parce que émission bi sax bu ko defee day invité ay ganam ñi waxtaan poser question ñi par na ci waxatu ci wàllu Ousmane Sonko waxatu ci lu jëm ci wàllu justice bi waxatu ci lekk na bu yàgg na lekk na ba reesal. sama gars yi waaw focus moom mi def vidéo bi lii dong la ci jublu pour divertir nit ñi dem am na audio bu fi dugg di wax ci loolu ne maanaam fii ak maanaam manifestation bi li fi waaye mën dugal tamit bu ci kenn jéem di jéem nañ focus ci la 17 bi ñu ne ay mbiru Pape Ndiaye yii yëpp maanaam day ay bëgg a divertir nit ñi képp la bëgg maa nit ñi di wax ci ñoom ngir fàttali nga xam ne mooy dëgg-dëgg mbir mi nañ ca bàyyi xel ngir yàlla waaye nañ ñu dimbali ngir yàlla gi mi sëriñ bi rek quoi nañ ñu dimbali maanaam fexe maam focus ci mbir mi waaw yii yëpp maam ay divertir nit ñi ngir bëgg nit ñi maam di jël seen xalaat yi feneen di wax ci leneen amuluñ benn njëriñ nañ focus ci maanaam le 17 bi waaw nañ ci focus ngir yàlla gi mi yëlal bi rek nañ ci focus. Pape Ndiaye Walfadjri kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko fële ca émission bi nga xamante ni maa ngi doon am fële ci Walfadjri mu mel ni daal discours bu sensé la nu seetlu ci ki nga xamante ni moo di Pape Ndiaye boobaak léegi nag vidéo bi ñu ngi koy partagé fépp ci réseau yi TikTok WhatsApp ak YouTube ñu naan Pape Ndiaye changement bi gaaw na ndax dafa jot xaalis après tamit yeneen kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko mooy li mu wax ci nga xam ne moo di général Moussa Fall waaw ni mu ko daan dale tey mu ñëw di ko xalamal mu mel daal changement bi garaaw na am nag ñuy wax ni maanaam Pape Ndiaye dafa bëgg attaquer ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko waaye xamul fan la ko mën a jaar pour attaquer Ousmane Sonko loolu moo waral muy noon ñi nga xam ne ñoom lañ jàpp ne ñooy ennemi wala premier ennemi Ousmane Sonko muy général Moussa Fall ak ki nga xam ne moo fi nekkoon di Antoine Félix Diome moom nag ki mu ko njëkkee mooy général Moussa Fall. dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko muy Pape Ndiaye Walfadjri ginnaaw bi nga xamante ni mu am loon na fi ak yoon patriote yeeg ñëpp di ko jàppale que ni Pape Ndiaye dañ ko war a bàyyi mu génn doxi ji ay soxlaam ndax détenu politique la waaye gis nga tey kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko am ñoo xam ne bokkuñu ak moom gis-gis ba waral ñu di ko yëkkati ay kàddu di del ci kawam moom mi nga xamante ni moo di Pape Ndiaye ku nekk nag am nga ci sa gis-gis moom Pape Ndiaye ndax lii nii ay dëgg la yoo xam ne daf koo gisoon dëgg ci tànkam ba tey mu di ko door a génne wala maanaam dafa dem ba xamatul fu mu jëm mu areeraat que ni lii ñi état bi nekkee mooy dëgg gi loolee daal jaaxal na ñëpp moom mi nga xam ne moo di Pape Ndiaye nekk chroniqueur foofu ci Walfadjri